mbokki internet yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2023 asalaamaaleykum ñu dooree ko ki nga xamante ni mooy maître Sidiki Kaba mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor biir réew mi ñu koy wax ministre de l'intérieur moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni jàkkaarloon na ak député yi ñu ko doon xaymaal li nga xamante ni mooy koppoor gu mu war a liggéey ci atum 2024 bii moom moomee nag ñëw na ci ay ponk yu bëri waaye ñëw na ci li nga xamante ni moo di élection yi nga xamante moom lañ dëgmal député yi ne ko élection yi nga xamante moom lañ dëgmal nag yow mii nag doyoo ñu si waaye wóoluñ la si tamit waaye nag ki nga xamante ni moo di Sidiki Kaba lam si tontu daal mooy que ne daal élection fii si réewum Sénégal fii kenn mënatut koo sàcce waaye ñëw na tamit si manifestation yi nga xamante ni ñoom la Sénégal yi daan sàkku si ñi nga xamante ni ñoo yor goxaat yi di préfet ak sous-préfet yi te ñu leen ka gàntal waaye daal moom nee na daal boo xoolee sax maanaam yee ñu daan nangu yee ñu daan accepté moo yu ñu daan autorisé moo ëpp fuuf yi nga xamante ni daanuñu ko autorisé te ñoom ñooñee nag nekk ci goxaat yi ñoo xam li nga xamante ni moo daan xew foofee noonu kon lu tax daanuñu ko autorisé ñoom ñoo ko xam waaye daal seen liggéey daal moom xam naa liggéey bu baax la ñuy def foofu neen ñu féetee ki nga xam ne di ki nga xamante ni mooy maître Sidiki Kaba kàddoom yooyu nag nekk ci journal yu bëri tey ji